waaw salaam gars yi nuyu naa leen de dafa am benn sëriñ bu nekkoon ci koñ bi sëriñ bi ndeysaan lu mu ñaan yàlla may ko léegi moo waroon toxu mais balaa muy dem mu ne waa koñ bi ne ku ne wax li mu bëgg mu ñaanal ko moom kenn ku ñëw ne moom dafa bëgg nekk milliardaire rek saa ko xaalis commencé di daw keneen ñëw ne man de sama baraag bii laa bëgg mu mel na pale Macky Sall bi ci saa si mu mel na pale bi lañ jël rek samp ko foofu ku ne ñëw di wax soxlaam sëriñ bi di ñaan rek ñëpp kontaan mu am benn waaye moom nekk ci ginnaaw di ree rek bi ñaanalee ñëpp ak si waay doon ree sëriñ bi ne ko waaye yow lan nga bëgg ma ñaanal la waaye ñu ne ko man de li ma bëgg mooy ku ne amaat li nga amoon balaa ngay ñëw fii duma leen dent nag la gaa yi def buñ ko jàpp